legui waxna len ci tagato bi lañ nekk fu mu nekk ni ñu ngey waj tagato bi so gis ngeen ngeen ko gisee So gis ngeen warna len ci tagato depuis demba warna len ko fi naka lañ ko waxati tendaba warna len tendaba ne ci tagato bi lañ neka waxon na len bu ñoo commencé bes bi onkul demba la ko wax mané len dinañ cietalé ñeneen fukki fan mané len amna bour bo xamné ni bu mu takké jabaram ya ko remember mané la né everyday mu réel ko nak dañu ne ko né da nga ragal sa jabar mune len ragaluma suma jabar dama ko buga teral be elegat ci bir su genné ci dekk bi mu xamné teral nako sa jabar su fekké dañi sabu bu moy yeren bu moy sol diko toga dila togal amulo sabu boko jox mu foté ko mbéda boko ayé duko bayyi so suma wax bi yalla dégal nako ciet nañ ma sha Allah fanwéri fan ak ñetta lolou lañ cietalé because on the 27 la programme bi commencé fi be masallah tay eleg moy andi tati yet so kon cietale nay tati 3 days masallah yalna yalla laf ciat legui nak ci tagato bi lañ nek waye xamna ne suma set bi nak num de tagato dafa soxor parce que di tagato di dor borode yi be tay mu ngi ci ori bobu nonu masallah alhamdulillah dama de wone sire jenkins bayo la waxone lady of the moment until 2033 way da nga jël lady of the moment bi tay deka bi fo dem yow ya nek top of the town on la yalla ci barbecue la jogi barbecue bi nit yi yow rek lañ doon waxanto fofu way lu bax lañ fa doon wax tamine because ndimbal ak bu façon yi dibalé yow de dimbalé nit yi lool la nit yi di wax fofu non manelene ne man ma cheikh amdara kafo yu fi zainab musa dabo dimbalé ak individually is more than 100,000 people everything mu ngi on record lolou may yalla la so net so toge dafa am tay kuma voice message yu bari wa medina serigne mass la mu ngi yero tay bayiwulo te lum def mu ngi tay xam nga li gën ci nit dañ tamu ndox way nit lañ tamu tay zainab xawma ko way ko tay la ndax du wax ba nga deg ba té lu mo def dafa ré loolu la bëxu ñu mo gëna neex man so jëkël amu dara way dama ko bëgg té dama gis nga sagal sa jëkël toro bëgg ko bo wax nga la nga bu ko ré ñun xamuñ xamuñ kenn way xam nañ ki nga xamné yalla ko baxal té ku yalla baxal kenn du la kilima zainab sa sey bi yalla na doon bénn yalla mi am jamma té may jamma yalla na yalla def ci sa neegi sey bi ba képp ku juk ci yow yalla wër ko ba melni na zainab du sa kanam motax parce que xawma la yalla xam nako li nga def rek social media la ma fay kat sey touré sédel mané dem nga ci ñetti xalé yo xamanteni dimba nga leen ci nit mu ne lool daf ko apprécier ma sét la bi nga démé SOS du yo kene ya nek millionnaire gambia waye li nga mën gambia su ko président ak ñen defoon gambia kon waxuma ne dinañ manki xef de waye dina wañi zainab li nga mën reen yalla nga mën lu ko rew dewel yalla bu say non re ku lay xaar yalla na xaar bu nit ñi nak waxé wax bu upp dañ nan xej na lim am motax té moy am yalla la dibala fi kenn amul ku yalla dibala rek fa am waye ku ko def ku ko wax la bu nga zainab bu re da nga def lu bax rek dinañ la siwal ba nga mel salatul fatih defuñ ko nak dir dara dañ ko def rambi lu ngay def lolu dafa encourage more people to come up ñu la wax thank you thank you thank you ever so much parce que ku ñëmé tam dañ la dé so gisé ngay def li yépp ak ré yalla mista jamm
bu ko ne bon na am seen digante bu ko ken yeb waye fo jitu mu toppa fu jitu ya ci gannaaw kon seen ande bi dafa sincere gel na len yalla mu sax seitan am man fi do fu ngeñu parce que takat li ma ñewu metti na dama ñoom ngeenti ci ni ko ngi ñaan amina gis nga jekeram bi mohammed dabo moko de oyé demba envelope jamme gis nga mom du demé demba so demé office am ngeen tok yeen ñaar mulay jox dara ci envelope la ko fa fekk yeen ñaar rek yeena fa nek de man dina dem office dem man nak yalla bindé na ma lo xamné man duma dé tagal dé na mu ngi ni ci xulo lañ dëkk waye yalla dafa def xamna ma xam go xamné billahi ñuma amal fan wéri ak xamé wuñ mako waye alpha tam ko ñaar ci zainab daf ma xama xama xam be xamna né suma liggéey su ñëwé liggéey bi la dé def bima né alpha mu ñu wala yobu ci zainab introduce len parce que nit ku baax lolu mënu ko mënon nako tay ñaka fé waye alpha ci bopam mo goré té nit ku baax da kay xam nit ku baax kon seen ala bi yalla yalla di wax brother thank you so much jere jef mr mrs jam way yeen seen bulo ñëmer mu ko dé ñeen def ci bulo rek xayeram na seen non man fay ko ma dama ñi dal la na rek wala tan ko la alpha wi ñi sa gana Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lolu lañ la fay so defé lu bon lolu lañ la fay zeena mayena de waye momit maynañ ko de maynañ ko de Thank you, Mama. We appreciate this. Mama, señor. Mama, suma. Raka bu baax la. Mune bajen waye man raka la ko de hole. Mama, kuma bugala. Yaag mako xam de. Ajaratu may mune balde. Moda mama. Halé li may mune balde. Mu jappa may mune nak be ci kanam ya. Bima gis ne ki buga aja may. Mane buga bubula buga. Lim buge may mune balde. Do la ko. Mam ko ñaanal business am. Dara def ci barke. Amen. Ni may ni li wéy la. Ni so de mere be bay sa ke ñu ci kéri ni lolu rek dafa réy. Jëru sa nga indi dara. Parce que amna ñaan ya ni bay sa doom sa gana. Sa jikar sa ganaam, sa business sa ganaam. Dañu rek pour ñoom seet ci ñoom, loolu lu rëy na si. Après desul, emuloo ci loolu, nga ñawal ñu tam indi ko. Loolu rek it shows, you know, the love between us, the bond. Maa ngi ñaan yàlla, yenna bond bi strengthen, yenna gën a strong. Family bi tamit, yenna gën a jàppante. Li nga may nag ak mel ak ajanatu may balle. Maa ngi ñaan yalla gën ko sehal gën a def gën leen a jubale waaw loolu lay ñaan man loolu rek laa bëgg a gis aja may fu mu toog daf la dee gërëm santé la mu ne ma kii suma xale bu baax la zeyna téyel ma ko loolu la ma dee wax téyel ma ko ku baax la so mama gërëm nañ la demba tam same thing la dee wax waaye naa ko bàyyi moom mu wàcc tuuti faw parce que same thing la dee wax si yow jërëjëf ñu ngi laa gërëm di la sant parce que xam bu demee ba bàyyi comme ni ma ko waxee rek bàyyi sa njaboot bàyyi sa jëkkër bàyyi sa kër ñoo seet si nit koo xam ne mosu la wax sax téléphone nga jékki-jékki rek jóg ñoo seet si kooku loolu tamit muslim bu baax rek am ñu doon mu mën naa toog kiram
Zainab duma dundal duma jox luma leka ah ma tok suma kër way defut lolu ñona be fi set siñu won ñu ne amon ngeen xel sen xel bi gis na sen xel bi xawma len de way ñona mané pour bokka ci so gërem nañ ko sant nañ ko nit ku baax mo mëna def lolu sant nañ la gërem nañ la amina yalla yef ajaratu dox ndanka wax ndanka sa yuma yuxo nak mune man ni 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 waw dem nga nak be bëgg nga ma def gewel nak te man duma gewel mu nek lo xamne ni comme nuko ajaratu bi waxe rek mom kuko isil gif daf la day wax ne bi mo gën ci gif yi xamna nak su yagge dina ko isil gene golo ma set ndax dina wax ne gene golo bi tamit mo gën waw mom kuko isil gif rek daf la day wax ne gif boma isil is di bes wax deug lolou yeb moy wonene Zainab dafa appiset ku nek man de everyday dama de wax ñetti ñaan la ko de ñaanal yalla musal ko ci gemmeñ bu bon ak bot bu bon yalla musal ko ci ciat ñaan yoy rek la ko de ñaanal suko yalla musale ci lolou leneen li yeb yalla def nako ci mom mashallah yalla def na tar ci mom yalla def na tay ci mom yalla def na ci mom du gawa mer yalla def ci mom tabe te yalla suñ borom mo wax ne mune tabe garab la fi ci ko aduna ku ko xamne da nga tabe yaangi tiyé ci banxasi so de yaangi daanu ji aljanna mune nay garab la garab bi fi ci aduna la sax ku nay yaangi tiyé ci banxasi yoy nonu te so de safara nga daanu ji kon amna njorto bu rafet ci mom amna njotto bu rafet ci yow tam onkul demba yow kelifa bu mut kelifa nga dama de waxtan ak bakar yi ci moto bi maneko ñu bari xamu onkul demba way xamna ko manelen ku deger bopal manelen nak nit nak bala nga xam deger bopam bul duga ak mom bi ngeen aga fuf maneko ne way lolu soko gisee ku mut kelifa moy mel nonu because dafa nek nit ko xamne ni dafa set xol fu ngeen ande lu nekkal la be baye sula baye lu nek nak bul tax nga abuse ko nga fogné ki dafa lewet wala dafa lifin man nit rek la xam ngul demba ko ko gis nga xamné strong man la dafa strong de nit ku mom kadum la dama ko dew lajal bakari xam nga si dara de ah ala dega ngeen madam bi mune xamna si dara ay xamna ko dafa strong de so kon ngul demba affaire bi yeb tamine wax deug mo ne yalla duñ muna wax ajaratu te waxuñ la gaay ñu ne do muna jam jente jam lo ndox so gis ngeen ndaw si mais buñ fi isi tay mu nek lo xamne ni dafa melni dafa delo mbattu si ndal li so ne aja may muna balde di nga wax ne Zainab Dabo ak oncle demba jamme kon su nekke xale may muna balde mu ñew fi mu teral len waccana liggey ngol demba lan nga am loy wax ci teranga bi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin de la musa kanta ben ka den musa dawati ka ba ka den musa ben ka den musa amina jad kanta na de mama kanta ana na ñow le aja kontan mami and papa ben cameraman kontan alpha advice the family member now ya ate naka puja ma rek kacha so ate okay ate be kafo mi kono already men na signo ma to nya da malem sama fente de ko le na bole baro do ko kono ngaji fara mo le ma tebe alam ka tilinde so ba tan tu lamba jay la wala to kilo ni mo fanam be do la fo alaka te na ay wasi do bula amen amen ay kedim amen mo du tema amen ba wi du ko men man dia ba ni tilin ta jeto ala si be ma so ba tan tu lamba jay no ba tan da amina ba fala ay ko ra ko ba tan sura ko no ala ta sura ko ala jo ko men na be na na bangko to pula ada ada aku mau jamaah pun yang saya nak buat kau ada tu kan bateri pun mau ada itu aku to pula
Mama is more like a daughter to me. Kafanya niko daddy, daddy jema. Namo, jema manda pila lefe. I'm not officially know some years, some months ago, about 8 months or so ago. Bari oni bite mana yeye dorong kafanya le daddy jema. Aje mole mati, aye kanule. Lina alai han jana kana musolo ay telefono lon jana kana musolo birin saim fanan ka ka kiri ala gos akamun da muso ata mulle but that's normal you know but tentula mbaje ila abe du ko mem fanan na comme ça nga fanya men don adama di mo mo ale fende dir ala mam mo bale so mulu nyanda ka wala understand kari ete yine no ni do fane yine no so ning mole wolon ñoo fédron dunia sambote kala la you know moment fort auto ba tentula ba jeela dinde wala ma afele ñati len ade do ko auto ba modbe dal la moment sa support no de nga support mo ni dinde wala mi sama alfat ba tentula ba jeela ana ñu fana ba fana tentula ba jeela malo ñawña bari nga la ko fa nan keter mo wolte mi yaram ko la tamit mo la ngaje mama hasan man wo jam ah o to mel be mo ko la fa nan a nya be kan so ba tan kina ba da ya a diya mo ga nan la wal ba ta ba ka ba jeri ta sa nya me thank you wa arfa na arfa yo wo lo mane Mrs. Jame in real life la da hal Facebook dedet ah dedet li du mo ndaw si luko yalla di may yeb may nako ko motax mané la ba nga jël ma alpha yena itam alpha transport ministre mo tala mashallah amina ndaw si wa soko gisse real life wa dafa sangi jabar la jigen ni bari na gambia mënon na dund ba delu tax ak zena waye ñaar di bokk jiko rek la yalla di bolé ku gis ando bi nga xamné yalla ko def ci aras man de contane na ci té di len ñaanal yalla man dama bëgg ñew dal man ngeen tassé duma ko mëna ñaata yi parce que ñaanal ñaanal ci bi man dama ko da ñew waay problème bi moy bo mo ne Facebook because gisuma kenn ko wax anything negative about you aha gisuma ko waay Gambia dina dem Zena amon president bu jigen waay need nañ a president like you hmm mo dañ la ñaanal nak ya sa jigen su fekkon na president bi li nga daj ci miskin ni non la president bi di dajé ci nit ñi ko nit kon we'll see Gambia to another level why Zena bugulo Gambia hif ndax kila may yere bugul nga rafle kila jox nga lek bugul nga hif Zena bu yange may lek yange may yere yange mere ay takay yo lu la defé ñun luñ la bëgg waxal rek yalla mi la bindam mom def nako ci yow dañ la ñaanal gudd fan ak wër yalla baye la sa jëkër ji té ngeen dem rek ba kenn la leen yow nak ya mom sa bop ak sa pos way ñun nit ñom mom suñ la mañ kenn duñu téré wax té liñ gis rek lañ wax ku ko def nak ku ko wax la bëgg ciatu wuñ la kar ma sha Allah way li ngay def dafa nit ñu ko wax ndax ñu bari jàngé ci yalla seen jamm ya yalla mané xaarama ñew siyaré séti ndax you guys are the newest couple in town yena gëna fëm the president ci jëmono jëñ ni everybody ah man de amina lool la ko wax de lo wax ni definitely nit ku baax nga nit ñu téyé nit ñu yiw nge réré à l'état ba man du réji sax moma metti c'est que tar bi ñu jël mom dëndal ma tar bi moma metti yalla ko kessal ci ñoo Thank you. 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 Thank you
ñu ngi joggé Diara Sikunda wax dega mo né yalla suñ yoni Diara Sikunda bi yoon bo xamné ni duma ko faté la yoon bu neexa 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 neex yoon bo xamné number 1 la man mom téral nañ ma fa bor bu set bey alpha sa bey baangi ni alpha sa bey baangi ni everyday motax mané len né ñi duma len mëna wéccio ak kenn légui so démé ci dining table bi dama ñëw fi ñu né ma charère bi mu ngi ni dom adama nak gis ngeen xaaliss neexna lool way yeg yeg moko uppa jeriñ ono san nga fonkop nit yekko loolu mo uppa jeriñ so dega dega onkol demba Diara Sikunda enjoy na trip bi ñu fa demone ñep enjoy nañ ko numa ko waxe won demba ci payi foni na way nak dega la wax de Tonya Taba Tonya lebe jeere dega mo nekka Tonya Taba Tonya ci sosé moy dega waye Tonya Taba dega mo fa nekka Diara Sikunda buñ fa démé tok nañ té téral nañu buñ togué téral nañu man dé wax dé nga mo né yalla amu dara luma wa façon téral nga bu nékkut bu jinné défal nañ mako ñi dañ ma jox moto moto bi moma yobbu démba bu ma bëgga ñëw moto bi moma isi besuma bunti kër Bakari mu nékkal nit ku baax mom tamit wax dé waye yépp ci yeen la vidéo na fi façon sét bu nékk man duma dé faral di dém gis nga programme sét musuma sé laaj nékk xam nga lutax dama day tok be programme bi je so mako joxon na dina lako amal ci xol ma dencal lako way gi nga programme bi sumay je suma ñewé ma talal la suma loxo bi manela suma xaliss so mané li mo dess manela noxala jëm nga jëmé ko suma xaliss bi depuis ci suma yañu ni lay lo ma lekka way ñi heew bi bam je façon topoto bu nekkul bu jëne topoto nañ mako ma sha Allah content na so jëne ngeen jëf yeen ñepp ñu ngi leena sante di leen gëreem di leen jox dig dajé insha Allah rabbi ci Facebook bi insha wa do lu kay trimone sa adjaratu bi dafa ñëwaat indien lo bi nek ci neeg bi yobu nañu Bombay ñu ngi dem dal tok rek li neex na man ku neex gi nga amina yow dafa melni da nga ya bop xam nga dem ba luñ ko doon woyal Sikunda Zainab xawma indien nakala amna buena woy buñ ko doon woyal yef lo wax demba rek lañ ko ko doon woyal Diara Sikunda so kon guys bi lañ leena baye fi ñu santal leen ñu gërem leen ñu dox leen dig dajje ñu ñaanal adjaratu Zainab Moussa Dabo yalla yobbu ko ci jamma bem ñewaan mu fekk ñu fi ci jamma onkul demba tamen yalla na joge fi mu dem America holiday honeymoon bi nak ñiit bi ñiit ñiit bi America la bu ga onkul demba mu defé jiko so onkul demba tamen yalla nañ tok ba yalla yobbu ko America mu dem fofu mom tamen mu dem mu ñiit honeymoon bi fofu nonu be yalla isi wat ko fi ci jamma adjaratu bi dem ak jamma nga ñew nga fekk ñu fi ci jamma leppalo fi dimbalé doomi adamay yalla so fe ñewat fi ni fekk ay briefcase dollar nga isi yalla mayla wergu yaram te sa xew bi leppalo ci def nit ñi gis ko yalla na em fofu nonu ci boti nit ñi ci lo def bi jaahi sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ngi leena sante di leen gëreem di leen wax ni assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh jere ngeen jëf